ñeme ñaar doo ñeme doo ñeme oh hey nelaw dee bu neex la waaye dee bu neex amul fenn talent dee bu ngeen am ak seen talent bu mul fenn jigéen ñi doo leen ñëw du ju ko day suuf bare bu doon esclave doo gën tey sa góor bu doon buur loxo bu teyal du tabax du dëgg doo gën a bëgg na fëtax maa tax ba daa ñu di doon dëkk welcome to life in the jungle laa bëgg yóbbu man soxla ko gën a wala daal di ci ñax wala bënd fàtte naa bëgg di jàpp ëllëg ñaari loxo gaana bu ko gën a sa kaay réew du ko leen di lekk bu jëmam yaruwul sa néew di réew jëlee nit ñi jëlee cër bu bees ñu nga nangu ba sa kër yi bees sama jéem gën seen def fay naa xul fay wesh wesh def di ñoom bi may def rek seen i foofu di wax seen i foofu samay maîtrise de buñ fi coow ci rab bi maa sa père yaa ma mën bu dee ku dàkk fen li fi yor ci son du xaaju jeex yaa ma gën ne ay ma dàkk fay yow sa gel bi gën di jàpp den yow gelu ñi dàkk yàq den yéen ñëpp nit ñi lamb lamb ay tuuba waxaan yi wow la jàpp naa ni kay defee noonu la li ma def si rab bi dama mujjee waar rab bi yaa ma mujjee ak bépp taal hey hey nekk si yoon nekk si dëkk si bañ a toog dara ko gën a bii sama kaw yow ma la dama ji li ma doon def gi bopp yaa yaa am naa ko di tiis du ma daw du la fàtte bu may génn gaale papa wala des sa piis du ma toog doo ñeme ñaar doo ñeme Why?